vidé wo bi nak kéré pé ndiata nga koy defal kéré pé man ma nga bëgg man may safal ci numéro 1 depuis U20 ba tay la nga commencé di nga suivre ba tay ji ni nga ñew tay du jeté ku fu daf rek nit nga def ci lo xamné machallah sama ciatu mago ñi ngay clash nak ci réseaux sociaux la bëgg waxal ñi né kéré pé dafa ñaawal muy melni requin wak muy melni jeun ak muy melni ni bu melni jeun seen yo neeku ci yalla moko ko bindé bu doon bindu bopam kenn duko dakk tay ji ni kéré pé tay bu ñëwon tay fëgg ngeen tay ben 500,000 ngeen nopi baye ngeen doomu jambu bi ngeen ni né dafa ñaaw wala dafa def ni kéré pé man may sa avocate luma ci gobé lu nekk rek dina ko gal ba muy mom vive kéré pé jaata